xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Mollah Morgun di akub activiste influenceur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal si luñ daal di teg loxo 18 supporters sénégalais yu daal di nekk ca Maroc daal di jël ay daan yu diis daal di koy teg seen ndodd daal di nay xamal sénégalais yi que ne incompétence bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko nekkee moom moo sabab 18 supporters sénégalais yooyee daal di nekk ca kaso ba ca Maroc te réewu Sénégal mënu ci dara si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Mollah Morgun ne président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci boppu réew mi moom ci mouvement Y'en a marre la bokkoon te ne si li ni mel waaye Y'en a marre fi lañ nekkoon di ŋàññ ak critiquer bu baax a baax président Macky Sall waaye ne li ni mel teewul waaye Y'en a marre ginnaaw bañ demee woon ca Congo Brazza di fa daan amal ako manifestation ne dañoo jàppoon waaye Y'en a marre jàpp kilifa ak caat daal di leen tëj foofee ci kaso bi ne malgré lu waaye Y'en a marre di daan xeex kii di président Macky Sall ne loolee teewuloon président Macky Sall ci ay fan la daal di régler ñu daal di jëlee kii di caat ak kilifa ca Congo Brazza fu ñu leen tëjoon daal di leen di andiwaat ci réewu Sénégal ne li ni mel diplomatie bi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di am si le président Macky Sall usé woon ba li ni mel daal di antu nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ tabbee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre mbii di Ousmane Sonko ci bopp réew mi ba tey ne diplomatie réewu Sénégal moom moo daal di dellu ginnaaw te ne li ni mel moom moo sabab ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci bopp réew mi mënuñoo daal di ci relation diplomatique yu réewu Sénégal daal di am ngir déem a daal di libérer 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ca biir Maroc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko jël na avion présidentiel bi dem foofee daal di amal populisme dellusiwaat ci réewu Sénégal te ne li ni mel teewul 18 supporters sénégalais yooyee ñoo ngi leen daal di tëj ci kaso yu daal di nekk ci Maroc daal di jël ay daan yu diis daal di koy teg seen ndodd te ne incompétence ñu daal di nekk ci bopp réew mi rek moom moo daal di yóbbee li ni mel 18 supporters sénégalais yooyu nga xam ne ba ñuy génn réewu Sénégal lañ daan teewal kàddu yi ni mel la kii di Mollah Morgun daal di jël daal di koy sàndee xeer autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi jëmale ko ci luñ mënta daal di libérer 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ daal di jël ay daan yu diis daal di koy teg seen ndodd ca Maroc. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.